nag jom programme soxna Aïdara bii passé ah dama rusloo Matar ñii Ndeye Ndiaye Bandeya ah ak Jami Gueye war nañoo ñëw ci programme bi ñu mel ne duñ ay doomi géwël quoi Matar. waaye Samba waaye man ñii amuñu benn jom ñii xaw ma leen dara ñii. damaa jaaxle comme duñ ay doomi géwël. benn jom dañ naan ni programme di ko toj Jami Gueye saa bu ñu duggee ci géew bu ñu ko fekkee moom mooy xaar ba ñu xaar. Fatou am na loo wax keroog programme yëpp yaa ko yàq. man mii yow kay yow na dóor li yow ma leen nëbbal yow keroog ñu tëgg rambal nga réer. nu may def ba duma reer yow xam nga ne Jami Gueye fi ñu tëggaat baana mbay ma fekk ko ci géew dama koy sàkkal susu buy fee kon loolu la loolu la de. en tout cas programme bu rëy bu ñu war a jàmm ak salaam incha allah ndax Momy Gueye dani moo war a sargal yaayam ki na Diouf jaaga kor Papa Thione ku ne xam na Papa Thione day joxe. loolu la ah léegi nag lu leer nañ ñi ngeen di def fii nii ñu xool lu ko may nag duñu leen jox programme bi ngeen koy fecc de wala Matar. loolu neexul sax bu ñu ko mënul rek mën naa si rek Maman Bass. taw nag yow Matar ragal naa yow Nasira ak Maman Bass ma Nasira ak Maman Bass dañuy seen morom yow nag ragal naa la nag. yow nag wax nga dëgg Maman Bass nga xam ne fekk day laal garab ko koy yóbbu leen ñu xool fekk ngéwal ngeen xool ah ñu yóbbu leen Matar acca ñu xool ñu essayé rek ba xam acca yow Momy mu bungal Momy mu coon Momy mu dunde Momy mu waali ay lay laa xëy la waaw waaw ñoon ambiance bi yow ambiance kay ambiance ñoon ambiance yow ambiance lay la xëy la jël lay la xëy la yow lu may waxal ni yow dafa def ci temps koor gi yow koor gi Momy daal moom koor gi daal Momy koor gi te nga war ni sax yàlla ak koor gi teel sa li ngay def ndekete ngeen bu ma génnee rek kon ni ngeen nekke dina ma rus yow ki ne njaay sama sœur laa la tudde ma defoon ne di nga mel neneen nu dul ni nga mel yaa ma rus loo bu ma ni yow nag moom Fatou nga xamante ni sama xat ba ca Amérique laa la tudde ndekete yoo ay sant yàlla yéen yow sax duma leen wax dara yéen ñi rek laay wax yéen i jiitu la bon yéen a bon waaye bu ma ni papa maa ngi sant yàlla nag bi nga xamante ni yàlla jox na ma ñeneen Nasira Ndiaye ak Mbasse Ndiaye ñii nga xamante ni xamul lu dul xaala laaw xaala rasul maa ngi sant yàlla ci bi rek moo leen ñor waaye yéen Iblis leen ñor andi leen ak moom ba ëllëg ñoom waaye bu ma ni ñoom nga naa ma lii du ma la wax dara papa du loolu de pourtant ñoom naa bu ma ni ci lan bokk maa wax naa cël waaw dem damay simbi foo leen demee boo ko tudd ci waaw xam léegi dara sax mënu leen dara rek leen